ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu boroom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ziyaar ak a ndokkeel ci bis bu màgg bii nu romb di ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci jëf ci lu baax mu nangul nu ko te lu ci waay juum suñu borom jéggal ko ko noo ngi koy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekkewaat ko yeneen at yu baree bari te at mu ñëw nag na fekk ñu tënku ci li nga xam ne mooy tax ñu mën a am ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala mbokk yi xam ngeen ne xew-xewu démb bi dafa doxoon ci diggante wayjur ak doomam mooy sabab bi nettali nañ ko fi ay yoon jàpp naa ne ñu bari xam nañ ko ginnaaw ba dafa sababoo ci diggante wayjur ak doomam loolu moo tax waxtaanu tey bi dañ koy tënk ci diggante wayjur ak doomam ci lay seen kenn ku nekk lay xaq ca moroom ci ak tënk rek ndax buntu la boo xam ne kenn mënu ko waxtaane ci benn jataay rawatina jataay bi mel ni mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne kenn ci ñun mënta taxawal mbir kenn ci ñun mënta am ndam ci menn mbir kenn ci ñun mënta sottal dara lu dul ne dafa am lam bëgg a sottal mu am ci gis-gis ak jëmukaay bu leer ci moom ab jullit nag lii di ab jëmukaayam suñ borom subhanahu wa taala moo ko leeralal ba mu leer nañ te moo di ne na xam ne lépp lu muy def ci kaw suuf ak jaamu yàlla rek la war a doon wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun nit ñeeg jinne yi li tax ma bind leen mooy ñu jaamu wax nañ fii ay yoonu yoon ne jaamu yàlla ñaari xaaj rek la mooy xaajub jëfe ndigal ak xaajub moytu tere ci loolu la ñuy xam ne kon doomu aadama bi lépp lu muy def ci lu yàlla daganal day dugg ci biir jaamu yàlla googu ñu gis ne kon buy am soxna buy jëflante ak soxnaam jëflante bu rafet buy yar ay njabootam yooyu day bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg bokk ci yi mën a gën a maye aw yiw mu gën a mën a maye ab tono bu ëllëgee ca àllaaxira ndax ñun ñëpp xam nañ ne doom ju baax seddu xol la fii ci àdduna day tax saw tur des fi ba faw waaye itam day tax ginnaaw boo génnee àdduna say jëf yu baax di wéy di la fekk foofee nga nekk ca sa bammel kon bokk yi am njaboot dafay doon xéewal ci xéewali suñ borom yi subhanahu wa taala xéewal goo xam ne nag suñ borom moo ko téyel boppam te di ko joxal boppam ku ko sopp moo ko firndeel ci alquran lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun qadir suñ borom moo wax ne mbirum njaboot ci loxoom la nekk mooy xool ku ko neex mu may ku mu am ay doom yu jigéen dong koo xam ne lu mu am ci ay doom ci àdduna jigéen rek lay doon suñ borom ay def loolu mooy seet ku ko neex mu jox ko mu am doom yu góor dong nga xam ne doomam yépp ay góor dong lay doon fii ci àdduna suñ borom a doxale noonu waaye mooy seet ku ko neex mu jaxaseel ko ay doom yu góor ak yu jigéen ba tey loolu suñ coobare suñ borom subhanahu wa taala waaye mooy seet ku ko neex mu def ko mu bañ a am doom loolu lépp nag gis nañ ko ku xool da nga ko gis ku settantal ci biir askan wi da nga gis lii mu wax am na ñoo xam ne doom yu góor rek lañ am ñoo xam ne jigéen rek lañ am na ñoo xam ne am nañ góor ak jigéen waaye am na ñoo xam ne dund nañ ba màggat te amuñu doom te lépp luy tax ñu am doom ña ngi ko doon sabablu te am doom itam dafa bokk ci yi nga xam ne suñu borom moo ko mooñaaleeg doomu aadama bépp doomu aadama rek boo xam ne bindam set na bindam dara sikku ca dana bëgg am njaboot yàlla moo ne zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanin yàlla moo def itam njaboot muy doom ak alal ñooy taarub adduna almaalu walbanuuna zinatu lxayaati dunia kon loolu day doon xéewal goo xam ne nit ku ne daf koy bëgg wala boog ñi ëpp ci nit ñi dañ koy bëgg mu doon taar boo xam ne dafa bokk ci liy taaral nit ki ci ak dundam ci àdduna waaye kon mu doon xéewal goo xam ne itam aajo woon na loolu sant ci suñu borom subhanahu wa taala
ndax li ma wax léegi ne moom moo ko yor ci loxol boppam di ko jox ku ko soob te mooy taarub adduna te kon kay kum ko jox war na ci yow nga sant xéwalam googu xéwal la goo xam ne dana aajowoo kon sant suñu borom waaye dana aajowoo itam sonn lool ci jubbanti ko ci yar ko ci sàmm ko ndax loolu day wareef woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko sant mboolem jullit ñi suñu borom nee na yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaas walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun wa yafaluuna ma yumaruun suñ borom wax ne yéen jullit ñi waxtaane nañ fii ba tàyyi baatub yaa ayuha alladina amanu nga xam ne saa bu ko suñ borom waxee rek ñi gëm alquran te gëm sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko tax di wax mu dénk leen ne leen na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot sawara woowee nga xam ne la koy xam bu matt mañ cay def mooy ay nit ak i xeer man de dama ne alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamee ne yàlla boole na ci ay xeer mën naa jël sawara se feesal ko ba mu fees ak i xeer daanaka mu jël benn yéefar yu mag yi tàbbal leen ci ca des ñëpp mu tàbbal leen àjjana yàlla mën na loolu yàlla ñu yàlla boole ca ñam yi tàbbal àjjana ci ak mbaaxam ak yërmandeem waaye kon sawara woo xam ne la koy xambu mooy ay nit ak i doj yàlla dana ngeen fegal seen bopp fegal leen seen bopp na ngay fexee ba fegal sa bopp yooyu nag mooy nga yëg ne responsabilité nga amee bu diis bu rëy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leerale kullukum raain wa kullukum masulun an raiyatih kenn ku nekk ci yéen nga xam ne ab sàmm la te bu ëllëgee borom dana ko laaj li ñu ko doon sàmmloo nu mu ko sàmmee tàmbuli dirim njëkke ci ne wa rajulu raain fi ahlihi wa masulun an raiyatih ba xadis ba jeex nit ku ne ab sàmm nga ci si ñi nga xam ne yaa leen jaboote te bu ëllëgee sa borom dana la laaj ñii nga doon sàmm ndax sàmm nga leen ca anam nga leen waroon a sàmme wala déet ci loolu ci la ñuy xamee ne doom yi am nañ xaq yoo xam ne seeni waajur ñoo leen ko ameel waaye waajur yi am nañ xaq yoo xam ne seeni doom ñoo leen ko ameel benn bu ci nekk nag danañ ca tënk lu gàtt insha allahu taala kon doom yi am nañ xaq yoo xam ne seeni waajur ñoo leen ko xameel te dana jaadu ci waajur bu nekk itam nga jéem a xam li la war ci say doom ngir nga man caa taxaw ca anam gëm gën a mate ak gëm gën a rafete ñu tënk ko rek ba ci njëkk mooy sa doom ji nga tànnal ko waajur wu baax fu sori la mooy laata ngay am soxna nga xool ki ngay takk soxna mooy kan ndax yaakaar nga ne bu ngeen àndee da ngeen mën a am doom joo xam ne teg ko ci siraatal mustaqim dana yomb yonent bi kat alayhi salaatu wasalaam wax na fu bari di firndeel ne nit ki buy wut soxna daf ko war a tànn waxoon na ne tànn leen ñi ngeen di amal njaboot ndax dere sidit day royaat noonu ko wala fi waxee alayhi salaatu wasalaam noonu la ko waxee woon sidit day royaat boo fekkee ñu baax nga am fa soxna boo léegi kan fay am mën naa doon koo xam ne dana neex a teg ci aw yoon dana neex a jubbanti waaye ku fekk koo xam ne nag jëmut fu baax bëggut lu baax mu takk fa soxna bu doomam dëngee ci moom la moo ko def kon ba ci njëkk mooy nga tànnal ko yaay ju baax ba ca tege mooy bokk na ca nga tudd ko te wutal ko tur wu rafet yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def kum laaj noo tudd nga wax ko tur woo xam ne la maanaama day tegtale ak gaaf wala lu ñaaw mu soppi loola saw tur am na ko tudd tur woo xam ne li muy tekki mooy ab coono yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy soppiloo tudde ko ak jàppandi waaja ne man de sama tur wi ma sama baay tudde woon moom du ma ko soppi moo tax it ab coono la dëkk ci àddunaam ba ni mu génnee àdduna kon nga wutal sa doom tur wu rafet ci la bokk am na ku mas a ñëw ci Seydina Omar di ko jàmbat wala boo kenn ci mag ñi rek di ko jàmbat doomam joo xam ne daf ko wan ginnaaw mu jàmbata jàmbat ba àggal doom ji daal di jël ne ko lan mooy àqi wayjur ci doom mu ne ko bokk na ca na ko tànnal yaay ju baax na ko tudde tur wu rafet te na ko yar te jàngal ko mu ne ko nag moom mii ñett yi nga wax benn defu ko ci tànn lu ma yaay ndax daa taxawaalu ba gis kenn ku ko neex rek mu jël ko ca laa juddoo tuddewu ma tur wu rafet ndax ab gunóor buy dox la ma tudde yaruma itam ndax dama doon sàmmloo rek
Seydina Omar ne ko yow yaa njëkk a wan ginnaaw sa doom moo tax sa ginnaaw wan la sa doom wan la ginnaaw. kon dafay bokk ci yar bi ngay bëgg a yar sa njaboot bala ngay dugg ci njaboot muy bala ngay am soxna nga xool ñi ngay àndal ci ngir am njaboot muy sa soxna. waaye nga fexe ba yar leen ni ko kenn ci magi Tuubaa yi waxoon muy Sëriñ Fallu ne dañ ñoo jàngal bañ ne ar ñu yar ñu bañ ne nër ñu yeeñu dañ ne jar. loolu day ku ko def ak sa doom wàccoo nga ak moom defal nga ko li nga ko waroon a defal lépp. jàngal ko ba mu ne ar mooy nga jàngal ko ba mu xam li mu war a xam yee ko wala yar ko ba mu ne nër muy nga def ci moom ay teggin ak yar boo xam ne fu mu dem man faa nekk. waaye yee ko ba mu ne jar nga yee ko ci adduna ba mu xam doxinu adduna ak ci soppandikoom kenn du ko mën a yóbbaale ci lu dul noona. kon ñett yooyu rek daanaka ma ne saa wax ne doy na sëkk ci bépp waajur moo xam ne moom la war a séq ak doomam. boo ca boolee nag boo bëggee moom jaar yoon yow ci sa bopp yaay njëkk a jaar yoon di bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala ci say jëf ak say wax ak sa lépp bu ko defee moom it mu lay gis di mën a roy ci yow. bokk na ci nga mën koo jàngal alquran te boo koy jàngal itam nga tànnal ko jàngalekat boo xam ne ku yore melokaan jikko yu baax la. rawatina bu tolloo ci diggante juróom-ñaari at ba muy am fukki at ak ñeent diggante boobu xale bi kum gis kum nekkal rek day jeexital ci moom daf koy roy kon boo koy wutal ab jàngalekat itam nga wutal ko koo xam ne mat na royukaay. bokk na ca nga dimbale ko ba mën a tànn ñi muy àndal tànn ay àndandoo dimbale ko ba mu xam ku mu war a àndal ak ku mu warta àndal. ñu de suñu kilifa daan nañu wax ne du caagéenu ne koo tollool ay mbagg ay maas ngeen. suñu waajur wax nañu ko ba tey du caagéenu ne koo tollool ay mbagg ay maas ngeen kii sa maas mooy ki nga xam ne yéen a bokk ay aada ki cosaan waaye yéen a bokk ak bëgg yéen a bokk ak jublukaay. waaye nit ki bu ngeen tolloo ay mbagg mooy bu ngeen doonee benn génération te bokku leen fu ngeen jëm bokku leen lu ngeen bëgg boo ko defee àndandoo boo ko defee moroom dana la tardel. kon nga dimbale ko ba mën a xam ñi mu war a àndal ak ñi mu warta àndal waaye itam nga dimbale ko ba li ko war ci waajuram mu mën koo def. maanaam nga dimbale ko ba mu mën a topp waajuram te anam gi mu ko war a toppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla yërëm na waajur woo xam ne dimbale na doomam ba mu mën koo topp. am na noo xam ne bu ñu waajur melee ngir doom ci topp ko dana jafe lool moo tax maanaam yàlla yërëm na waajur woo xam ne dimbale na doomam ba mu mën koo topp. ba ca teg mooy nga wax jéem leen a tàggat ci jikko yu baax yii nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. bokk na ci itam ngay ànd ak moom ci li ngay def. fooy dem te nga xam ne lu baax nga fay doxi nga ànd ak moom looy def ci lu baax nga woo ko léeg-léeg sax nga yónni ko ci di ko dox loolu baax yooyu dana tax mu mën cee tàggatu mën a xam nu muy def ba mën a doon nit ku baax. waaye bokk na ci itam nga di ko ñaanal yàlla ak njub nga di ko ñaanal ak njub ñu bari ci waajur yi seen doom da leen di tooñ ñu di ko móolu ak di ko ñaan yàlla taxamuñ ne ñaanu waajur ci doomam ñaan guy dal la kon kay la nga ko nar a móoloo di ko ñaan musiba dal ko ñaanal ko yàlla mu jubal ko li nga bëgg ci moom mu am ko kon nga di ko ñaanal itam bokk na ca. kon loolu moom la ñuy tënk rek ci àq yi nga xam ne waajur wu ne amel na ko doomam te baax na ci moom mu xam ko ba mën koo sàmmante. bu dee doom ji nag moom mu xam ne li yàlla santaane digal ko ne nit na topp waajuram ay yoon la ñëw ci alquran. wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana bi walidayhi dénk nañ doomu aadama bi ñaari waajuram daal di wax yaayam coono bi mu daj ci moom xamalathu ummuhu wahnan ala wahn teg ca ba ci mujjub aaya ba mu ne anushkuru lii wa li walidayka na nga ma sant te sant sa ñaari waajur boobu kon day tegtale ne bokk na ci ndigali yàlla yi subhanahu wa taala topp sa waajur ci anam nga ko war a toppee. wax naa léegi ne Ibnu Mas'ud kenn ci saxaaba yi moo laajoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jëf yu baax yi jan la ci yàlla gën a bëgg mu ne ko xanaa julli ci waxtoom bu julli jotee balaa waxtu waa jàll nga fexe ba julli mu ne ko bu ci topp mu ne ko xanaa topp sa ñaari waajur mu ne ko bu ci topp mu ne ko xanaa jihaad ci yoonu yàlla xoolal jihaad ci yoonu yàlla ni mu màgge ak li mu am ci tuyaaba ak daraja waaye ndekete topp sa waajur ci anam bi nga ko war a toppee moo ko jiitu. ndax
nit ku wan ginnaaw waajuram ak lu mu mën a def ci lu baax mën na koo jural bu ëllëgee tàbbi sawara wala iyaazu billah. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne dafa am waaju ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow yonent bi man de ma seere naa ne yàlla rek kay buur seere naa ne yow mii yàlla la yónni te saa bu julli jotee danaa ko julli du ma faat waxtu sama alal saa bu génn ci azaka jotee danaa ko génne saa bu ramadan aksee danaa ko woor. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lii nga wax ne moom ngay def de ku koy def ba faatu ca mook yonente yi ak way dee ci jihaad nii la ñuy def dafa samp ñaari baaram ni ne ko nii la ñuy def bu àjjana. yonent yi ak shuhadaa yi kenn ku ne xam na ne seen kër ci àjjana fu kawe la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waa ji lii nga wax nii ku koy def ba faatu ca mook yonente yi ak shuhadaa yi nii la ñuy def teg ca nag ne ko li feek wanut ginnaaw ñaari waajur nga xam ne boo doon def yi ba noppi wan ginnaaw sa ñaari waajur loolu lépp day neen duutu am njariñ. kon topp sa ñaari waajur lu rëy rëy la fa suñu borom subhanahu wa taala. boo topp sa ñaari waajur am na noo leen toppee ci bu ñuy dund am na noo leen war a toppee ci bu ñu génnee àdduna. bu ñuy dund moom ni ko suñ borom waxee rek imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha adulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. suñ borom dénkaane ne say waajur ku ci dem ba doon mag bu demee ba doon mag bul ko jànni fala taqul lahuma uff bul ko jànni bul ko gëdd na nga wax ak moom wax ju teey wax ju dal na nga wàcce sa bopp ci kanamam ngir yërmande saa bu nekk na nga koy ñaanal di wax ne yàlla nag ma yërëm ni ñu ma yare bi ma doonee gone. day bokk ci topp waajur nga fexe ba di ko bégloo saa su ne tabañ di ko merloo ndax merloo sa waajur moom musiba rek lay jural nit ku koy def fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax waajur koo xam ne dem na bay mag lu baree bari soxlaatu ko ci xeetu lu ñuy lekk ak lu ñuy naan li gën a am solo ci moom mooy mu gis ne ay njabootam déggal nañ ko lu mu leen di wax ñu ngi koy def li mu leen di tere ñu ngi koy bàyyi. mag ñi dañuy wax ne kenn teralewut waajuram lu gën sàmmal ko kàddoom nga xam ne lu mu la sant nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko maanaam kenn teralewut sax kilifa lañu wax kilifa képp koo xam ne sa kilifa la gën a rëy ca la nga ko mën a terale la nga ko mën a toppee mooy nga dégg kàddoom lu mu la wax nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko. te loolu lu yomb a gis la ndax boo gëmee ne sa waajur lu la nit di yéene ci aw yiw ci àdduna sa waajur moo la ko gën a yéene te moo la ëpp expérience ci àdduna ndax fi mu jaaragoo fa jaar na fu bari fenn fu ci nekk xam na la fay gàllankoor rek la fay teqee boo ko dégloo rek dana mën a teg ci yoon woo xam ne gàllankoor yu bari ak teq-teq yu bari da nga ca mën a mucc. jant boo demee ba gis ne nag sa waajur moo nekk ci njuumte te léeg-léeg mu am bu boobaa bu mu tax mukk nga wan ko ne ko yaa ju mbaa nga koy wax ju ñagas mbaa joo wër ta wax. nanu jàng borom xew-xew bi Seydina Ibrahim xam nañ ne baayam maanaam du woon ab julit ci ni ñu ko mën a waxee ab yéefar la woon daal bi muy wax ak moom yaa abati inni axaafu an yamassaka adabun min arrahman fa takuna lilcheytaani waliya di wax ak moom wax ju tee ju dal joo xam ne ngir di ko woo ngir mu ñëw ci ak njub ñëw ci topp boromam. ay sama baay man de dama ragal bis ñëw mbugal mu metti dal la ci te li koy waral mooy lii nga nekk nii man de damay ragal fa takuna lilcheytaani waliya saytaane doon sa xarit doon sa àndandoo. lu ko Ibrahima tontu la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya boo bàyyiwut lii nga may wax danaa la toroxal sori fii gëdd ko waaye lu mu tontuwaat salaamun aleyk yàlla na jàmm nekk ci yow sa astaghfiru laka rabbi danaa la sakkul ak njëggal ci sama borom. xeetu waxin yooyu nag saa boo gisee ne sa waajur dafa mel ne dafa nekk ci njuumte mën ngaa koo laabire waaye nag laabire gu ànd ak yar ak i teggin ak wax ju nooy ak wax ju dal. na nga xam ne itam lépp loo mën a am ci àdduna sa waajur moo ci gën a yey lépp loo am ci teraanga loo am ci alal looy def ci lu baax jàppal ne sa waajur moo ci war a jiitu moo ci gën a yey. dafa am ku ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko man de am naa alal am naa njaboot waaye sama waajur nag dafa aajowoo alal dafa aajowoo ko jàppale. mu ne ko yaag sa alal ji sa waajur moo leen moom anta wa maaluka li waalidik
yow sa ak sa alal sa wayjur moo leen moom. daa di wax nit ñi ne leen seen doom yi ci seeni faggu ya gën a teey ya gën a baax ca lañ bokk kon nag lu ñu am rek sañ ngeen caa jëfandikoo comme nu mu leen soobee. kon yooyu dañ ko mooy li ñu doon tënk ci waxtu dund yi bu fekkee ne dafa génn àdduna nag la nga ko deseel mooy di ko ñaanal te di ko sàkkul ci yàlla ak njéggal ak di ko sàkkal ay sarax ak nag ñi nga xam ne ñoo di ay bokkam nga leen di seeti ak ñi doonoon ay wóllëreem nga leen di toppatoo ak di leen nemmiku. yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew yi jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngutu yi yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin